أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأرحم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu seen mbokk Mor Binta Mbuub di leen siyaar di leen wax yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla bu leen may fàtte ñaanal yàlla defal wér-gu-yaram ak tal ak fekke amin ya rabbal alamin kon ñu ngi woon ci ba tey ci sourate Al Imran fukkeelu leçon ak ñaar ci mbirum xare Uhud rek ba tey ci lañu nekk bur yàlla ne istus'iduuna fàttaliku leen ba ngeen di yéeg waaw ci kaw xeer yi ngeen di daw aaribiina neen bi bu ngeen di way daw wala talwoona te du ngeen jàng te mooy du ngeen geesu alaadin ci kenn ku nekk samp xeeram rek di daw yéeg ci kaw xeer yi ngir njàqare wa rasulu yont bi yad'ukum di leen woo fi uxraakum ci seen ginnaaw yoon bi topp ci ñoom di leen woo naan leen ila ibadallah wuy si leen mu yéen jaami yàlla yi ñëw leen est-ce que fa asaabakum pour yàlla faye leen nee na xaman njàqare daw googu bi sababi xammikum li rasul ci sababuk njàq ànd ak maanaam njàqare li leen dale ci wuuteeg yonant bi waaw def ngeen lu ngeen warta def ñu gañe leen ñaari njàqare loolu mooy xaman bi xamen li kay laa taxsanu ngeen jàq waaw mutaalliqun maanaam bi afa aw bi asaabakum waaw fala saidatun laaji said la léegi la taxsunoo ngeen jàq ala ma faatakum ci la leen faatoon minal xanimati ca màng ga wala ma asaabakum tut yàggee na la leen jot minal xatali ca rey ga wala asimati ak daw ga wala bur yàlla xabir aji dañ ci kumpal bi ma taamaloon ci li ngeen di jëf suma an sa topp mu wàcce moom yàlla aleykum ci yéen min baadil xammi ginnaaw njàqare la amanatan kóolute waaw kóolute la lu ko indi nu aasan ngëmeen loo xam yaxsha dana muur taifatan ab kuréel minkum ci yéen te loolu mooy moomi noonu jullit yi ñoom ñoo gëmmentu gëmmentu ba seen jaasi yaa ngay wadd nee na waaw wa taifatan ab kuréel boo xam xat ahamathum itel na leen anfusahum seen bopp fala raxbata lahum amuñu deetu xemmemte ñeel leen ila najaatiha lu dul musal seen bopp rek doona nabi wàll si ante wa saabu ak i saabam ñooñu fa yanaa moo nelu yu ñu waxum al munafiqoona muy nafiq yi jullit dëgg ca xare Uhud ñi fasul yéene daw ca li ñu jàkkaar loolu mënuñu ci dara ñoom la yàlla roof nga meentu ñu nelaw waaw nelaw yooye am na ñoo xam ni sax fa tabarakallahu nelaw la muy gàtt yóbbu na leen ba dañoo gént ndeysaan ndax bu ñu yeewu waatee bees ndax nelaw dafay dindi njàqare dafay dindi stress waaw ndax ragal dëgg bu yàlla aw fit bu demee bu yàlla namee xewal boroom da koy nelawloo su ko defee loola daal di bu yeewoo loola effacé wu bu nelawul nag ñaara koy xaar dee wala dof rek waaye ñoom noonu la yàlla defal jullit yi waaw mu ne nag waaw te waxum almunafiqoona nafiq yi mooy ñi nga xam ni nelawuñu yesu noonu ñu jot billahi ci yàlla
xayral àqi lu dul dëgg sànnal jaahiliyati njortu jaahil ay soo taxadoo fa ñu fase ni anna nabiya naka yonent bi xutti la rey nañu ko awla yansuru wala boog kenn du ko dimbali yàquloo ñuy wax la xel la naa ndax ñeel nanu minal amri ci mbiri muy ndimbal la si waad naaw dëloon nañ ñu ko ndax am nañ ci min sëyin ci dara xul waxal innal amra naka mbiri kulluhu lépp dégga lillaahi ñeel na yàlla yafal dana def maaye saaw lu ko soob yox foo na ñuy nëbb fi anfusihim seen bopp maa laa yubduuna loo xam duñu feeñal làkk ñeel la waaw yaquluuna daañu wax yox foo na fi anfusihim ñuy nëbb seen bopp maa laa yox foo na luñ dul feeñal yaquluuna ñu naan law kaana doonte nekkoon nanu la nekkoon na la naa ñeemi la am ci mbiri seyoon dara maa xutil naa def nu rey aw naa fii law kaana doonte nekkoon na al ixtiyaaru tànnu ilay naa ci nun lam naxruj dunu génn falam nuqtal kenn dunu rey loolu naafiq yi la laakin uxrij naa génneen ñu kër xen ci force xul waxal ni leen law kuntum doonte nekk ngeen fi buyutikum seen néeg wa fikum nekk ci yéen man kataballahu alayhi xatla ku yàlla na ma rey la barasa wallahi dana génn la si ni ñi xam kutiba farataaleef na alim ci alxatlu rey ga minkum ci yéen ila madaajihim ba ci seeni tërluwaay loole yàlla subhanahu wa taala daa di wax gis nga naafiq yi seen wax yi li ñu wax waaw ndax bi ñu ne rey nañu Muhammad Abu Sufyaan moom ci boppam da koo gëm fa mu nekk ak ñi mu àndal Abu Sufyaan daal di commencé naan afikum Muhammad yëkkati baatam ci kaw yonent bi ni bu kenn wuyu mu ne afikum Abu Xuwaafata ibnu Xuwaafata Abubakar la ci namm Muhammad ni bu kenn wuyu afikum ndax nekk na ci yéen Omar ibnul Xataab afikum ndax nekk na ci yéen Ali ibnu Abi Talib yonent bi ni bu leen wuyu rek mu daal di commencé daal di fecc ne ama ulahi kulluhum maatoo ñi ñëpp dee nañu ñuy dakk se di fecc ñoom fa ñu toog ñoom yéefari Omar tontu ne leen ñii ngeen di wax ñëpp ñi ngi dund ba tey lu leen naqari ba tey mi nga am des na waaw gis nga loolu yàlla wax nag waaw wal yebtaliya daw ga maanaam yàlla ko def wala yebtaliya ngir mu nattu solo maa fi sudóorihim kum li nekk seen dënn ya xuloo bi ku mu ne ixlaas ci sellal wa nifaaxa ak nafiq wala yu ma isa ak mu jeqee maa fi xuloo bi kum li nekk ci seen xol yi wala bur yàlla li mu xamaa kon la bi saati sudóor ci li ci dënn yi muy xol yi maa fil xuloo laa yaxfa alay seen dara du ko nëbbu waaw wa innama yubtala li yasara li naas yàlla kay day wàcce nattu pour feeñalal nit ñi waaye xam na lépp moom inna la seena naka ñi nga xam tawaloo dëdd nañ min kum ci yéen ba lànk xeex yowmal taxal jamxaani bisub dajeg ñaari mbooloo ya mbooloom jullit yeeg mbooloom yéefar yi waa ca óot wa umal muslimuun ila isna asara jullit yépp daw ba mu des fukk ak ñaar rajulan ci gaay inama stasalahum xamal na tarxiis loo na leen dañ loo na leen palaas ya seytaanu bi baadi maa kasabo ci leen li ñu faggu mine suno bi ci bàkkaar yi muy wuute gañu wuute yonent bi soo wuute ndigalal yàlla rek seytaane daal lay dugg wala xat afa baal na nag allahu yàlla anhum ci ñoom inna allah nag wul yàlla xafaru njéggalaa kon lil moom ñeewoy gëm yi xalimun ku lewet la moom yàlla laa yaajil du gaawanto àlal la saati ci ñi ko may waaw gis nga dee moom fu ay mën a nekk waaw bu ngeen toogoon it
am koo xam ni yàlla bind na ci moom ni daa war a dee faw dana génn dem deeyi. amoon na ci jataay yonent yàlla Suleymaan benn waay bu taxaw ci jataay bi taxaw ba yàgg mu ne Suleymaan dama bëgg nga digal ma ngelaw li nga digal ko mu sànni mu gën jaa sori ndax keekat may xool dama ragal xoolam ndax ndekete booba malakul mawti la moo jàkkaarloog moom mënu ko xool. Suleymaan daal di digal ngelaw li mu yanu ko daal di koy sànni barab bu sore ndeke mu ni cëpp rek sant yàlla malakul mawteet sant yàlla ndax fii laa la waroon a reye ci yaa ngi woon ci jotaayu Suleymaan. gis nga ko jamono bu dee jotee rek fu waaye war a deeyee rek ala kulli halin rek boo fa amul soxla soo xam ci ràññeelit yàlla xiir la nga dem fa pour war faa deeyi. moo tax mag ñi ragaloon lool tukki ndax xam nañu soxla bi leen yëkkati waaye dëgg-dëgg dañoo xamal ni loola la wala déet. waaw moom la juñ jaay boobu ñu weesu. kon nee na wala xat afa baal na allahu yàlla anum ci ñoom inna allaha naka bu yàlla xafaru jéggalaa kon lii moom ne xalimun aji lewet la moom yàlla. waaw yaa ayyuha llazina am yéen gaa yi gëm laa takkuno bu leen nekkal la si mel ñoo xam kafaroo weddi nañu mel ni naafiq yi waxaala ñu wax li ixwaanim ñel seen mbokk yi isa dara boo ndem sadd nañu ab dox fil ardi ci suuf aw kaano wala ñu nekk xusan di way jihaad ñu ni law kaanoo doonte ne ko indana fa nun ma maatoo duñu dee buñ fi toogoon duñu dee wa ma xutiloo du fi leen rey lii yàlla ngir mu def laaw yàlla saalika loolu wax jooju nee na ci mujjug mbir yi asratan nekk métit ak rëccu fi xuloo bi seen xol ya wala bur yàlla yoxi mooy dundal wayu mitu mooy rey falaa yam naxu du tere anil mot ci dee xoxoo dun toog du tee dee de du tee dee toog du taxa dund demit du tee dee wala bur yàlla bi ma tàmbaloon ci li ngeen jëf lépp basirun aji gis la ko moom yàlla. wala in xuttitum wallahi ndéem reef na leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla muy jihaad aw muttum wala ngeen dee deewu naturel nee na lu mu ci mën a doon anam bu ngeen mën a dee la maxfiratum wallahi njéggal rek gu nekk minallahi tukkee ci yàlla wa rahmatu ak yërmande. waaw loolu day xayrun moo gën mi matañ moo na ci li ngeen di boole lépp ci di ko dajale ci àdduna. wala in mutum wallahi ndéem da ngeen ne dee aw xuttitum wala ñu rey leen ba tey anam bu mu mën a doon la ilallahi ci yàlla toxsaroona def na leen fanga jëme ci àllaaxira mu fay leen fii ma fa bi ma rahmatin mu ni ko ci yërmande ju rëy minallahi bu tukkee ci yàlla leen ta nga nooye yow Muhammad lahum ñeel leen. waaw sa jikko ji ni ko yàlla def ci nga nooye ñeel leen isxaala foo ko ba ñu wuuteeg yow nañu def yont yàlla Muhammad ñoom saaba yi ci Uhud wuuteeg moom jóg place ba mu leen tegoon bu ñu sabab nga ñaay lu rëy la ñu fa gañe julliti rey ci juróom ñaar fukk am sala ci la bokk. bu ñu ko defoon nitu ordinaire day àdduna tukki ñoom ñëpp dana leen woon ginnaaw. waaye walaw kunta doonte nekkoon nga fasan ku xat ku ñaaw jikko xalisal xal bi ku talub xol lan fadu kon ñu fëggu teqali ko min awlika tukkee ci sa wër foo fekk kilifa goo xam ne du weet fu mu toll mbooloo nga ci ginnaaw kanamam wër ko na nga ca daal di dégg ne moom mii kat kipaaram dafa lewet dafa baax moo tax yonent bi fu mu mës a toog rek danga koy gis ci biig digg mbooloo ma fekk na nag moom fa mu toogoon sax du woon digg mbooloo ma ndax kaana yajlisu fi xuyyaati naas fu mu fekk mbooloo fa nit ñeem fa lay toog nit ñu noo dem ba wër ko kenn ku nekk gën koo bëgg a jege ana lu tax jikkoom ju tedd ji ko yàlla defal. léegi nag fan fu baalal anum ci ñoom
kon képp ku mbooloo di wër rek war nga am tolérance, ndax dana ci am ñu la ci manque respect, dana ci am ñoo xam ni dañu lay fa tabarakallahu xatal def loola neexul, waaye dañ laa bëgg rek fa'fu baalal anhum ci ñoom wastaxfir nga jéggalu lahum ñeel leen atta axfiru lahum ba ma jéggal leen. loolu ci garaat yonent yàlla Muhammad yi la bokk. wa saawirum te nga diisoog ñoom, deel lu dikkati nag deel génne seeni gis-gis fil amri ci mbir. xarek lu dul xare yonent bi ku bari lum daan diisoo la, daana def bu waxee dara ku mel ni Seydina Omar ibnul Xataab daal di ko laaj ndax lii ci yàlla la wala sa xalaat, mu ni ko yàlla ma ko digal, mu ni kon nag noonu daal def loolu, waaye bu dee sama xalaat la nag mu ni ko am naa gis-gis. gis nga kon ci bari lu muy diisoo moo taxoon xasootu xàndax ba yéefar yi yahut yeeg nasaraan yi yëpp ba ñu coalisé bëgg leen a fekk mi dina faagaagal leen, te loolu lañu wax yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam diisoog ñoom. boobu diisoog ñoom plan bi nga xam ne ci la ñu gañee xare bi ku ko joxe Salman Farisi yi moo ko joxe, maanaam nañu gas Medina yëpp wër ko, am ngaa réew moo xam fas mënu ko gileem mënu ko jéggi, fas mënu ko tëb, ñu nekk ci biir. moo tax xasutu xàndax ba ñu dikkee ba nga xam ne coalisé accident ci xuntuma ñu ni mii lii de makki datu arbin pexem xare la boo xam ni laa yaarifu al arab xamu ko. sax nañu fa diir bu yàgg ni nañ toog fii rek, li ñu am daa jeex, ñu soxlaa génn wuti luñ lekk wala noo amul jàppandal dugg fekk leen biir Madina. ba yàlla xare boobu suñu borom tabaraka wa taala genn guddi rek koo xam ne guddi gu sedd la gu bari ngelaw di fay seen taal yi di këpp seen kàddir yi, ngelaw lu mel na ki yar, ñu defen ñoom seen bopp ñooy dóorante, ñu dégg ngexali fas yi ak jaas yi yëngut ak ngànnaay yi ci kaw, ndekete yàlla yebal lëlëm bu jóge asamaan ñu leen tiital. noonu la wala saab dawe, kenn ku nekk ni bëri jóg fab sa laabi fas yaakaar ni yaa ngi koy def ci gémmiñ ga, ndekete geen ba nga koy def. kon yonent bi malaaka xeexal na ko, yàlla dàqal na ko it xare ci ngelaw. ni ko yàlla ni ko nag nga leen baal rek mais sa asonto ndeem dogu nga nag bu ngeen diisoo ba nga dogu nag ci wéyal baadal musaawati ginnaaw diisoo ba fa tawakkal na nga wàkkilu àlallaahi ci yàlla, na nga dëgërlu ci yàlla. inna allaha nag bur yàlla yuhib dana bëgg al mutawakkiliina way wakkilu yi. loolu la yàlla wax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne nag in yansurkumu ndem dimbali na leen, nee na fala xaaliba déet aji not lakum ñeel leen. bu leen yàlla dimbalee lu mel ni keroon ci Badar ni mu leen dimbalee, fala xaaliba déet aji not lakum ñeel leen. ween yaxsulkum bu leen geccalee nag bañ leen dimbali lu mel ni Uhud, fa man sàll si ana kan mooy ki nga xam ne yansurukum dina leen dimbali, wala boog amul kenn ku leen dimbali min baadihi ginnaaw bi leen yàlla geccalee. walallahi ci yàlla nag du ku dul moom fal yatawakkali na ci wakkilu, na wakkilu almuminuuna way gëm ñi ni ñu wakkilu ci yàlla. gis nga wakkilu dafa nekk di ñett, wakkilu ñett la, benn bi rek a baax. feek maa ngi koy man dañ ko mës a tële, feek maa ngi koy am dañ ko mës a ñàkk, feek diw di fi nekk dana fi mas a jógee. moo tax yàlla ni Muhammad nag fatawakkal alallahi, fatawakkal alal hayyi lasi laa yamut, na nga wàkkilu ci aji dund ji nga xam ne du dee mukk, muy yàlla subhanahu wa taala. kon wàkkilu boobu mooy bi nga xam ni wàkkilu ci yàlla moom la jullit di war a def. su ko defee ci lu mën a doon rek, su ko defee ndam lay daal di am. waaw kon yéen mbokki Daaru Xam
asa bayanu linnas وهدى وموعظة للمتقين صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم